أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki daara ji maa ngi leen di nuyu te di leen siyaar te ko tekki loxol sëriñ Xaadim ak sëriñ Xabban di wax ne mbokk yi ñaan yépp yàlla na ko yàlla nangu te boole na ko. mbokk mi laaj nee na ndax ab julit sañ na di ñaanal ku dul ab julit di ko bindal alxuraan wala demee noonu mu di ko sangoo ak mu di ko naan. waaw bu dee ñaanal ko de mel ne fuy metti mu ñaanal ko moccal ko loolu dagan na moom, ndax saxaaba yooyu demoon dajeeg ñoo xam ne seen kilifa dafa laalu te dafa mel ne li borom xaw jàpp mooy ñooñu nekkuñu ay jullit te saxaaba yi kenn ci ñoom mocc ko ci faatixe ba mu wàcc ñu weexale leen ak jur ñu diggee yéen ay islam da koo saxal ànd ca ñoom, kon muy wane ne loolu man nekk la. am maa nag di ko bindal alxuraan moom di ko jox mu di ko yóbbu loolu la ñuy tare, moo xam da koy doon ab téere wala da ko yóbbu di ko sangoo ci, ndax ñoom nit yi taxoog sobe lañ te it duñ bàyyi xel suba fenn. moo tax ñu wax ne ñu daganal takk ay téere dañ cee sart ci kaw waa jiñ koy bindal bañu doon bu na doon ab julit, fekkee ab yéefar la moom sañu su ko bindal ndax mën na koo doye dal te alxuraan wari su ko yóbbu fuñ koy doy dale. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku yor ab jukkeem di jàng alxuraan waaye nag di dégluwaale leneen ndax loolu dana yàq dara ci njàngum alxuraan mi. waaw alxuraan dañoo bëgg ku koy jàng di ko settantal. sëriñ bi wax na ne benn aaya buñ jàng te settantal ko moo gën kamil bu ñu jàng noonu te kenn settantalu ko. settantal nag ak teewlu la te wolof day wax ne xeru jàpp ñaar, kon bu jàng alxuraan di déglu leneen bu fekkee ne loola muy déglu la kon alxuraan du ko settantal. bu fekkee ne alxuraan ji lay settantal it kon lam taal jërum di ko taal ndax mënu ko du ko déglu. moo tax li gën daal nit ki bu jàng alxuraan mu nekk ci waxtu woo xam ne dana mën a teewlu li muy jàng, su ko defee yoolub jàng gi ak teewlu gi lépp mën cee jot. wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne na koo xam ne dafa am yéene jàng alquranul karim waaye mënu ko, mu di ko déglu nag lu baree bari, muy laaj ba xam lu muy am ci déglu googu. waaw yoolub déglu lay am, ndax déglu alquran ngir yàlla jaamu yàlla la, jàng ko ngir yàlla jaamu yàlla la, bind ko ngir yàlla jaamu yàlla la. kan ku nekk nag moom lam man muy di ko déglu loola tuyaaba la, dana am tuyaabay déglu alquranul karim. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na da doon julli ci ginnaaw ilimaan joo xam ne ilimaan yi da koo rawe benn rakka, mu dikk ànd ak moom ñaareelu rakka ilimaan ji taaya mu ànd ak moom taaya. waaye ilimaan bi mu jógee nag andiwaat beneen rakka toogaat taayawaat, ginnaaw bu mu taaya mu andiwaat yeneen ñaar rakka, nga xam ne kon julli na juróomi rakka. mu laaj ba xam moom mu topp ci moom nu muy def. li muy def mooy la ko waroon mooy bam ilimaanam jógee di dolli rek la ko waroon sabbal, mooy bi mu nekkee ci rakkab ñetteel ba noppi toogaat moom daa waroon taxaw sabbal ko, ginnaaw xam na ne wóor na ko ne ilimaan nii mu def du nii wartuuna ànd ak moom ci loolu. ba mu demee ba ca wéyee nag ci loolu ba ca juróomeelu rakka ba ilimaan toog di taaye mu jóg di am juróomeel mu ànd ak moom, loolu waru ko doon def, ndax dañuy wax ne ku topp ci ginnaaw ilimaan bu ilimaan jógee di dolli lu ci bokkut, ki xam ne ilimaan da ko dolli bu mu ci ànd ak moom na def la mu war a def moom te sabbal ko, bu ko defut julleem day yàqu. ki xamul nag fu julli gi toll moom day ànd ak ilimaan, wala boog ilimaan ñu muy am yaakaar ne daa am lu ko waral, ndax mën naa amit ilimaan ci rakka bu njëkk am lu ci yàqu ba tax mu def noonu. bu fekkee sëlmal na nag leeral lim def xam ne daa am rakka bu yàqu moo tax mu def loola, su boobaa julli gi dana wér. waaye bu fekkee moom xam na ne ilimaan daa dolli, leer na ko ilimaan daa dolli,
mu war koo sabbal bañ a ànd ak moom ba noppi nag sabbalu ko ànd ak ilimaan moom julleem yàqu na. ilimaan nag ginnaaw daa juum moom bu julleem matee day sujjóot ba'da salaam ndax daa dolli ci lu ci bokkut. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na lan mooy àtteeb kuy julli yor dara ci loxoom, yor ab téere ci loxoom. waaw bu fekkee yor ko rek la nga xam ne jàngu ci de moom bu dee jàng ci moom dañ koy tere. jàng moom li tax nit ki sañ ko mooy mokkulul fatiha. bu dee julli farata moom ñàkk a mokkal fatiha rek mooy tax sa nit ki sañ a xool ko ci téere. bu dul loolu dañ koy tere. bu dee nafila nag sañes na ko ci. amaa bu dee yor ko nii rek moom loolu dañ koo sib. dañoo sib nit ki julli yor dara ci loxoom wala ci jibaam lépp loo xam ne mën naa jaxasam xelam wala mën a dox digganteem ak teewlu loola dañ koy tere ci julli. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne ilimaan da ko war a benn rakkaa ci julli mbooloo waaye ilimaan sëma mu sëmal ba tàmbale wérd door ko fàttaliku. bu fekkee ne yàggut daal yàggut day jóg yéenewaat àggale rakkaa bi sujjóot. bu xawee yàgg nag moom julli ga day yàqu bu jógee day julliwaat. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ñiy dugal am néew ci bàmmeel ndax daa am lim buñ ci santaane ak nee na ndax seen ñaar tànk la ñuy dugal wala seen benn tànk ak ndax nee na it càngaay li ndax takkoon yooyu buñ ko dugalee ci néew bi dañ koy dagg. waaw ñiy dugal néew ci bàmmeel demut lim maanaam la aajo lay topp. bu fekkee ne néew la boo xam ne kenn nit mën na koo dugal doy na. bu dee ñaar doy nañ. dañuy xool daal aajo yi ñu néew bi toll ak aajo ji daal lay topp waaye amul lim. tànk yi noonu nuñ mën a duggee ba defal ko daal loolu lislaam loolu lay digle. bu dee takkoon niñ takkoon néew bi nag buñ ko xasee dugal ci bàmmeelam dañ koy tekki moom loolu lañ ko santaane ci sunna. wax nañ ne yonent bi islaam am na ci saxaaba yi ku mu dugal bàmmeel dafa tekki takkoon ya. waaw am na xadis boo xam ne it kenn ci saxaaba yi moo ko nett li wax ne bu ngeen tàbbalee néew ci bàmmeelam na ngeen fecci takkoon yi. kon loolu lu sax la ne dañoo bëgg yiñ takkoon ñu fecci ko waaye duñ ko dagg dañ koy fecci bu ko defee daal koy suul. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam doon julli waaye nee na mbubu mu sol li waroon a féete këm daa féete ginnaaw ci biir julli la ko xam nu muy def. bu fekkee ne li war a muur ci awra ji muuru ne mën a àggale julleem. bu fekkee ne daa doxee noo xam ne daa tax awraam di feeñ lu wër di feeñ julli di feeñ mu day dagg julli ga te defaraat ko. wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne yàpp yi nga xam ne day jóge bitim réew nekk ay foie nekk ay ginaar wala yeneen te nee na ñu bind ci ne lu dagan la waaye nag neen doo xam ñu ko bind ak loolu luy atteem. waaw bu dee yàpp woo xam ne dafa jóge ci dëkk boo xam ne day ñëfa ëpp ahlu kitaab lañ te it xamuñ leen ci rendee nu wuuteeg ni lislaam santaane ñu rendi su boobaa seen yàpp sañ nañ ko lekk. waaye saa bu leeree nag ne niñ ko rendee dëpp wuuteeg lislaam sañ nañ ko lekk. bu leeree na ñoom duñ ahlu kitaab ay jaamu ko te xelam lañ wala gëmuñ yàlla su boobaa sañ ko lekk. mu des nag jullit boo xam dafa gis loo xam ne xelam dalu ci su boobaa nag yéen ay salam daa waxoon ne daa maa yare bu ko ilaa ma la yare bu looy nattable sa xel dalu ci rek ba ko fa saa bu koy nattable sa xel dalu ci ndax leneen lu leer ne dagan na bari na nga doy loolu waaw waaye su fekkee nag ne ci dëkk bu mu jógee daal moom ahlu kitaab lañ moo xam ña ngi koy jëfandikoo wala jëfandikoo wuñ ko waaye ginnaaw seen pas-pas ahlu kitaab la rek borom ñooñu la waxoon ne seenu ñam dagan na waaye na fekk nag ñu xam ne duñ rendee nu wuuteeg ni charia santaane bu leeree ne dañu toj bopp bi wala rendi courant la su boobaa nag medd la ak biir suñu ko lekk. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na lan mooy gis-gisu ngirum Maalik ci xabdu ak saddlu maanaam julli di yoor ay loxo wala ngëb loxo. lii mashhurul mazhab bi moom mooy yoor ay loxo donte nag am na ci biir mazhab bi ñu ci bokk ñoo xam ne dañuy xabdu waaye lii mashhur ci mazhab bi moom mooy yoor loxo. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na kañ la lislaam di daganal nit ki daal mu leb ci lu mel ne banque yi nga xam ne dañuy leb ci dañuy jëfandikoo riba. waaw loolu de mooy bu nit ki sësee ni nga xam ne nit ki sañ naa lekk medd bu loroo ba àgg ci bu lëkkut dee sañ naa lekk medd nit ki it ci addunaam bu àggee ci jafe-jafe yoo xam ne nii leb ci banque rek moo fi sës mbaa boog lor dana ko dal te amul meneen pexe su booba mën na caa leb bàkkaar ba ña ko lebal ñoo koy gàddu waaye na fekk nag muy lor di bari ci nit ñi fii nag dañuy jaawale aajo ak lor soxla soo xam ne bu fa juuti du la tey dund loolu yàqal dara loolu aajo la
waaye darura mooy tax nit ki sañ a def lu ñuy tere nga xam ne ñu misaal daa wéradi woon war a faju wéradi goo xam ne dañ ko naan ak epp sàng dafa juñ ko faatu mën na caa dikk wala ñàkk ab cër mu wër gisul kenn ku ko lebal ñu demee noonu wala amu fu mu dëkk nga xam ne ci mbedd mi la dëkk di tawteeka di na ci naaj wi waaye lu mel ne kuy commerce bëgg commerce am gën a yaatu wala mu am kër ba noppi di wut geneen kër bëgg lu gën a yaatu loolu aajo la waaye loolu darura faw ñu xàmmee ñaar yooyu bu fekkee daal darura moo tax muy leb suba bu gisul kenn ku ko lebal lu riba sañ na ko jëfandikoo ànd ak nag bañ ko ci xolam xam ne ñàkk pexe ko ci dugal su boobaa ña koy lebal te teg ci riba ñooy gàddu bàkkaar ba wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ku ñëw fekk ilimaan muy taaya mu kàbbar toog ànd ak moom ndax nee na bu ilimaan sëlmalee day wéy ci julli gi wala day beruwaat liqaamaat waaw day wéy àggale julli ñu doy salaam moo santaane ne saa boo dikkee ci julli fekk ilimaan fu mu nekk rek fekk ko fa loo am ci julli ga loo fekki nga ànd ko moom bu sëlmalee nga mottali kon moom bu sëlmalee day daal di julli bu dee julli ñeenti rakka la mu jóg julli ñeenti rakka waaye nag du liqaamaat ndax tàbbi woon na ci julli gi ba noppi wallahu taala ahlam mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa amee boori julli yu bari muy def guddi gu ne mu fay julli bis nee na daa yore wér du maxuus li mu war a jàng ci alxuraan nag mu koy séddale ci julli yooyu muy fay muy laaj ba xam ndaxam loolu dara war na ko ci ak ndax bu àggee ci béréb bu sujjoot nu muy def waaw koo xam ne daa yor wér du maxuus ñaari isbëg ni si yooyu muy àndal ci naafila lañ ko sant waaye waxuñ ko mu def ko ci julli farata day julli farata yi ba noppi kay def ko ci naafila te naafila yooyu nag bu ko xasee jël moom day doon lu ko war ndax jëfandikoo wérde yi day mujj nekk farata ci nit ki ndax niger la mu xas gàddu diggam ak boromam kon loolu farata farata ci moom la jum war a def nga xam ne sañu du ko bàyyi ci lu dul ngànt kon su boobaa moom du ko julli ci farata kon day julli farata ji moo xam farata ju teew la wala farata ju muy fay ba noppi nag ci naafila mu def ko su ko mënut mu julli fukki rakka ak safa witar te jàng ñaari isbëg ni si fii ci geneen julli yeneen naafila mën na ko def bu ci guddi wala bëccëg wala mu jàng ko nag ci xool ko bu fekkee ne lottu na ci lale waaye liñ ko sant daal mooy ci naafila lañ koy def bu dee sujjóot gi nag moom saa bu nit ki dee jàng alxuraan ci julli ak ci lu dul julli bu agsee ci béréb bu sujjóot day sujjóot kon ku doon julli farata wala muy naafila ba àgg ci béréb bu sujjóot day rot sujjóot jóg àggale julleem wallahu taala ahlam mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa wóoriwul ba noppi jiite julli muy laaj ba xam ndax moom am na julli ak ñam jiite loolu tontu woon nañ ko moo di ne julli it balaa war nit ki bisub it ñëw ki jàppul ne tey la bisub it kooku julliwut it te bu jiitee ñi julliwut it ndax jullit it bisub it lañ koy def moom nag bu jàppee ne ci bisub koor la nekk kon julliwut it kon kum jiite it jiitewula it leneen la ñuy julli waaye du it wallahu taala ahlam mbokk mi laaj nee na ñi nga xam ne dañuy abal seeni kayit keneen koo xam ne day bëgg a liggéey xëy na at yi ñu sant soxla moom am na ko mu jël kayitam jox ko keneen koo xam ne yorul at yooye tuddul noona santul noona muy laaj ba xam loolu lay atteem ci lislaam loolu di dëgganut ndax lëntal la wax lu wérut la ni nga wax ne moom nga tuddoo noonu at yi nga wax ne moom nga am amoo ko te moom muy liggéeylu xëy na at yooyu la soxla loolu ab jullit du ko def te it nag yéen bi islaam daa waxoon ne ittaqullaha wa ajmilu fi talab ragal leen yàlla te rafetal maanaam bu ngeen di sàkku rafetal leen kon lépp lu ngeen di sàkku nañ ko teg ci yoon ndax nee na nit du faatu te jotul wërsëgam kon jërul ñaawal aw wutiin yooyu nag ki wutiin mu ñaaw la bokk ndax wane lu bokkut ak li nekk la loo xam ne bis bu feeñee lu ne mën na caa topp yow mi àbbu kayit yi ak ki able kayit yi ñëpp kon lu mel noonu jullit da ko war a moytu fexe ba lépp lu muy wax daal doon lu leer bu ne at yi la am na doon at yooye bu ne nii laa tudd na doon noonu waaye jël kayiti jàmbur doon kooka te mu leer na doo kooka moom loolu lëntal la te ab jullit nag warul di lëntal wallahu taala ahlam mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa faatu bàyyi ñaari soxna nee na soxna yi nag tolloo wuñ ay njaboot waaye kër gi mu bàyyi nag dañ leen koo séddale ci digg bi
ñu tolloo ci muy laaj ba xam ndax loolu noonu la ndax sañ nañ koo def te tolluwuñ ay njaboot te laajuñ njaboot gi. waaw miraas de buñ koy def du rek dañuy xaaj kër gi noonu, mën nañ koo xaaj de ci digg bi, waaye li ñu war def dëgg-dëgg mooy dañ ko war a xayma. miraas dëgg-dëgg buñ koy def alal xaalis la ñuy miraas. masalan kër gi mën nañoo xool terrain bi ne nangam lañ ko xayma, pen ba ca kaw ñu ne nangam lañ ko xayma. suñ xaajee kër ci digg bi kon xaaj bu ne ci misaal buñ ne woon kër gi ñu ngi ko jaayee 2 millions, waaye dañ ko xaaj ci digg bi kon xaaj bu ne million la. xaaj bu ne nag ñu xool pen ba fa ne ñu ne pen bi nangam la, bâtiment nangam mi ngi fi, bâtiment nangam mi ngi fi. loolu la ñuy boole ni diw sangam ak i doomam jaay nañ leen lii ci nangam, diw sangam ak i doomam jaay nañ lii ci nangam. su ko defee nag ginnaaw tolloowuñu doom xam nañ duñu tolloo cër. su ko defee danañ xam ne diw kat am na nangami doom ak wàllam, kon lim am ci alal ji nangam la, diw nangam la. su boobaa buñ tolloo luñ jëlit dana ci am ca kuy topp morom ja. mën na am ki nga xam ne kon moo gën a néewi njaboot ba noppi tolloo lekk ëppule, kon faaw mu topp ko xaalis. kon dañuy xayma kër gi ba ne nangam la, xayma pen ba ca kaw kenn ku ne la nga jël nag. masalan bu fekkee yow sa wàllu million la ba noppi nga jël walooru million ak genn wàll, kon dañ lay topp genn wàllu million boo xam da nga ko war a fay ñeneen ñi. ci misaal bu fekkee ne buñ séddalee alal ji 3 millions la yoo xam ne kenn ki mooy moom ñaari yi moo ko njabootam, kenn ki moom 1 million. ba noppi kër gi mooy alal ji ñu xaaj ko ci digg ba ñu tolloo la ci, kenn ku ne jël million genn wàll. kon day mel ne ki jël million genn wàll te war a am 1 million war naa joxe téeméeri junni yoo xam da koy jox kële ngir mu mottale ko 2 millions am. noonu la ñu war a miraase. mën nañ ko séddale ndax kër it am na noo koy daggee, kenn ki day tuuti ba du ko amal njariñ, kon ñu dagg ko ci digg bi lu ci ne mat kër, waaye nag ki am lu ëpp wàllam na teggi xaalis jox ñaa xaalis. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na lii murid yi def bu nit faatoo ci beneen dëkk ñu tuxale ko fa andi ko Tuubaa, mu ne ndax sëriñ bee ko digle woon wala xerub taali bi rek la, ak ndax jamono yonent bi amoon na ñu daan faatoo feneen ñu leen di yóbbu Madina. waaw Saad ibn Abi Waqqas wax nañ ne al-Aqiq la faatoo te dañ ko fa tuxale andi ko Madina denc ko fa, te diggante bi mel na ne xaw naa sore. bu dee sëriñ bi it nag am na ay ñoo xam ne fa ñu noppaloo beneen dëkk la, sëriñ bee santaan nañ leen andi Tuubaa moom, loolu am na moom. li ci des ci mazhab Malik bi ñu nekk tuxal ab néew dagan na bu fekkee ne dañ koo donte sax dañ ko denc ba noppi, xëy na fañ ko denc ñu ragal mu loru fa, sañ nañ koo tuxal bu feneen. sañ nañoo tuxal ab néew jëmee ko foo xam ne dañ ko bëgg a rob ci biiri bokkam, falaay mbokkam tëdd ñu yóbbu ko fa ngir denc ko. sañ nañ koo tuxal ci barab boo xam ne dañ fa yaakaar barke, bu fekkee ne duñ xotti war may néew bi, nga xam ne tuxal ga du jur war moom di xotti ko. loolu la ci sàtt bu amee rek toxal ko dagan na. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na jigéen ñi nga xam ne bu ñu amee xew dañuy dem ñu leen defal ay tatouage, maanaam di leen dessin ci seen yaram bi, muy laaj ba xam ndax loolu mënees na koo julliwaale. waaw ngir xam loolu dafa aw ñu xam matière bi ñuy defaree tatouage yooyu. bu dee sobe moom mënees ko julliwaale, bu fekkee lu laab la nag mënees na ko julliwaale, waaye jëmmi tatouage yooyu nag moom ta xool. ndax niñ koy defee mu benn fii yëpp dañuy wax ne ay góor a koy defal ay jigéen, te barab bi ñu koy def awra la yoo xam ne góor wuru koo xool rawatina di ko laal, dafa xaraam ci ab jullit. ñaareel ba it dafa mel ne yañ cay dessin it luy xiir ci mbaax. ñetteel ba aada yi ay yéefar la, maanaam ñu dul jullit ñoo ko aada woo ñu leen ciy toppandoo. yëpp daa mat a bàyyi xel ci ab jullit. taaru dagan na waaye nag daa may sar, bokk na ca bu mu doon loo xam day nuroog ab yéefar wala kàccoor, bu mu doon it luy sax ci yaram ba mu ci yàgg lool door dañ, ndax boobaa day nuroog wasum bi nga xam ne it islam daa rëbboon képp ko koy def. te it nag bu mu feeñ, bu mu ko feeñal, bu mu doon loo xam bu ko defee nit da koy gis ab jàmbur, te ñaar yooyu yëpp ñu koy def ngir bëgg di ko wane moo tax. te ab taar daa bokk li nga xam ne jigéen dañ koo nëbbuloo ab taaram ci kudul borom këram, ba bokk ñi nga xam ne ay ñu ko aram lañ. kon yooyu yëpp mën dañ ko ca bàyyi xel, moo tax aada yi ñu jële feneen la yoo xam ne amuloon njëriñ jullit ñi, te it nag li muy yàq mu ëpp li muy defar,
bi ci desit nag yëpp niñ ko defee dëgganut moom wallahu taala ahlam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون